li nga war a wax dëgg-dëgg bi nga laal addu tanak mooy ko addu tukki parce que li nga war a laal ndax cooy dafa bëri fu nekk yéen dana Moussa mu nga dama kenn du wut Moussa dëkkul mu wut dama lay pour laaj naka lay Moussa ginee ci Ibrahima ma ne ko mën a tontu mooy lan naka la bëccëg gine ci guddi rek naka yaram gine ci ruub naka la suuf gine ci asamaan naka la xawaa gine ci aadama wax mi léegi xam Moussa lu gine ci لا اعتقد يا قريباي موجود سلا على الاسمين رمزة كل وسره وساد سره بأصل صلي على اثنين رمزة كل اثنين وسره في اثنين وذاك سر أصلين خمنا باي لي وي لا dama dégg benn ay mu naan yéen mu tax ngeen naan Nuux mooy mu saxee lu si ko wax yaa xamul loo rek Nuux ambassade la bàyyee ko teg foofu la ko togal ma fa bilaay si laa ilaha illa lu dara Nuux ambassade Cheikh Islam dañu bàyyi mu ne taas wala ma jël rahim dama toog mooy Nuux ku fa toog kan la ku fa toog du Nuux kan ma ko toogloo moo tax nag mu ëmb dëgg sa ana suuf yi ba rëy mi dëgg la ñu nangu ma xaw a moom gis nga instant nu ma toj jàpp ma xaw bay xam jëfandikoo gi tam ku fa togloo oh kuy bàyyi kon kii Cheikh Ibrahim Cheikh Ibrahim moom lépp luy leer moo koy leeral maa la wax ni mbooloo Bakar bokkaale gi nekk ci àdduna bi amul fu muy denc kur ci bay des feneen kon luy bàyyi moo tax bay bi ma ci moom fii Sénégal dafa kon góor yi passé góor yëpp nga xam ne góor yi yëpp ah oui wala bu ci ay gan koo fii ba yàgg fi ba bàyyi mu ne wa qad baatu ama dabi comment ni kalaamu sa tajib ko alatihi an ta'rifatihi bàyyi ma ne wala haqiqatu saadiyya wa saadis sama salma waaw bàyyi mu ne man Cheikh Ibrahim topp naa góor yaa seen waxi pièce par pièce téere par téere wéy par wéy ba ñëpp jeex góor yàlla yëpp taxul man daay fekk daal boo dee ñu ci toog ci addam bu njëkk addam bu njëkk addam boo xam ne sama liir yi man baay fañ toog sama liir man baay fañ toog addam bi gën pour ñu bay su fay mu liiru baay mooy foto waaw mooy ko dem ko dara mu lu yàlla mooy liiru baay baay ma ne sama liir ba fañ toog waaye sama waxambaane yi ak sama baay ñoom fuñ toog maa ka ñaareel ba am ñett waaw ñaari maqaam yi mu ne tëj sa kuréel yi pasul dégg tëju leen bàyyi mu ne tëju leen kon Taliou Baye lu ko war a wàcc Taliou Baye na jege ñii ay xale lekk ay ndaga bay bay ñuul xale dafa ndaw ba tuuti damay dafa rëy jarra dugg nii yaa ngi mu Allah alwali maftu wali buy am fatu ci lay ta xey du ko deg bi masaay waaw ben ma sa dug ay masam Malik ak Hanbal ak du ko deg moom ñoo ko bay do mari yëpp ma ay sama da ay sama da ko muy masam bay na suñu sa masam dama
مسجدي متابع مسجدي تمسك بأسرار النبي متابعا مصاحبه أصحاب الصلاة أي مريم قلبي دبت تدم جيد الله جمر جيد بلغي دبر